abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci secret bu nga xam ne yaakaar nañ ne dinañu war a amal njariñ ñun ñépp. secret bi ana lan moo ko tax a jóg? secret bi de mbokk yi day feeñal alal ju réer wala alal ju ñu sàcc. mbokk yi képp ko am alal jum mën a doon, moo xam somub xaalis la, moo xam aw fas la wu réer wala ñu sàcc ko, wala gëléem wala nag wala bëy wala xar wala montre wala télé wala rajo wala téléphone wala ordinateur wala kayitu kër wala daal alal yi bari na. képp ku am alal ju réer wala alal ju ñu sàcc mu bëgg yàlla niital ko ba mu gisaat ko, yàlla niital ko ba mu jotaat ci, incha allahu rabbi su jëfandikoo secret bi du ko réccu bu soobe yàlla. mbokk yi secret bi ñu ngi ko jële ci al imaam Ahmad ibnu Hasan al Attas, te li ci gën a yéeme imaam bi nee na da ko jëfandikoo ba gis njariñ li, testé na ko, essayé na ko, expérimenté na ko ba gis efficacité bi mu am, mu soog koy séddoog jaam ñi. mbokk yi secret bi ana nan lañ koy jëfandikoo? secret bi day mi ngi aju ci suuratu duha, saaru wadduha. mooy saar wi commencé ginnaaw a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rrahmani rrahim wadduha wallayli idha saja ba ca wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. foofa saar wi jeexe. saar wi yépp ngay jàng, waaye nag ci biir njàngin wi am na sew-sew, ndax dañ koy jàng ñeenti yoon muy 4 fois, te ñeenti yoon yi danga koy séddale ci ñeenti xibla yi. ana noo koy séddale ci ñeenti xibla yi? muy dangay jàkkaarloog penku bi, muy est bi, daal di jàng saaru wadduha ba mu jeex, daal di koy jàngaat ci sowu bi ba mu jeex, jàng ko ci bët saalum wala bët siin ba mu jeex, jàngaat ko ci bët gànnaar ba mu jeex. waaw kon ñeenti yoon yi danga koy séddale ci ñeenti xibla yi, benn xibla bu ne am benn wadduha ba saar wa jeex, muy 4 points cardinaux yi, muy est bi, ouest bi, nord bi, sud bi. waaw benn xibla bu ci nekk nga jàng ca saaru wadduha ba mu jeex. defe naa bu ñeenti xibla yi matee dangay am ñeenti wadduha. waaw defe naa jéem naa leeral, xawma leer naam déet. kon bu la neexee nga defe ko noonu, ñeenti wadduha yoo xam ne danga koy séddale ci ñeenti xibla yi. bu la neexee sax nag au lieu que ngay jàng ñeenti wadduha nga jàng benn wadduha dong, nga xam ne dangay jublu xibla rek, muy ci est bi, wala bu dee ci Sénégal ginnaaw xibla bi penku la féete, ñu ne kon dangay jublu ci penku bi nga jàng saaru wadduha muy suuratu duha benn yoon. bum ci mën a doon nag, moo xam da ngay jàng suuratu duha ñeenti yoon yoo xam ne danga koy séddale ci ñeenti xibla yi, wala suuratu duha benn yoon rek boo xam ne da ngay jublu ci est bi, muy jublu ci penku bi, jàng ko benn yoon. bu matee danga cay teg lii. waaw lii nga ciy teg nag am na ci loo xam ne alquran la, am na ci lu doonul alquran, waaye damay jàng lépp ba mu jeex soog leen a détaillé li ci doon alquran ak li ko ci doonul.
liñ ciy teg mooy yaa bunayya innaha in taku mithqaala xabbatin min xardalin fatakun fi soxratin aw fi samawati aw fi l ardi yati biha allah inna allaha latifun xabir walladi daaca calayya yati bihi llahu inna allaha latifun xabir. ñaan gi mat na. waaye kon ginnaaw wadduxaay lii nga ciy teg jàppal ne li commencé ci yaa bunayya innaha in taku mithqaala xabbatin min xardalin fatakun fi soxratin aw fi samawati aw fi l ardi yati biha allah inna allaha latifun xabir loolu alqur'an la. waaye li commencé ci walladi daaca calayya yati bihi llahu inna allaha latifun xabir loolu moom du alqur'an. waaw waaye lu am solo la ndax da ngay ñaan alal ji la réer wala alal ji la sàccal yàlla wan la ko, yàlla niital la ko, yàlla indil la ko ba nga jotaat ci. mbokk yi lii daal képp ko am alal yoo xam ne da koo réer wala ñu sàcc ko, bu ko defee nii ñu ko waxee njort nañ ne yàlla dina ko wanaat alalam. waaw waaye bu ñu fàtte nag di commencé a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bu li ñuy jàng matee ñu tëje allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siira bu ñu man wala mujj bu ñu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ngi taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi lay njëriñ yee gën yaatoo jàngeen jëf wasalaam.